FM Mbacké 98.4. salaamun aleykum moom la ñuy doore nuyu leen te jël ay siyaar jox leen te naan mbaate jàmm ngeen. salaamun aleykum moom la ñuy doore nuyu leen te jël ay siyaar jox leen te naan mbaate jàmm ngeen. xibaar seen xalim dikkaat na ngeen war ci ànd ak Mouhamed Delo Ndaan doon xarit soppe nag fi yéen. xibaar yi xalim RFM. xibaar tey yi nag dañ cee cëral Gàmbi cër bu yaa danañ ànd ceeg kàngam yu mag lool yu ngeen fi miin. ñu dooree ko ak xew-xew ya fam tollu saasile te jokkook sëriñ Seex Silla taalib ne mang fa woon. lu xew Gàmbi waaye ci leen bi leeral ñu ndax ñu xam ne gaa yaa ngi taataan yow sa ay kàddu andi leen. benn fanub décembre lañ ko amaloon askan wa wuy ji daal di fal kañ àndaloon muy Adama Barrow ci ñeent fukk yu teg 3 ci 100 loolooy élire mu mat ko sëkk. sorta ba daal di koy félicité booleeg nangul ko ndam la daal di koy cité askan wa bég ngir génn nañ ca lañ ne woon ci ak noteel di dóor di rey boobale woon. gannaaw lu néew yaaye di kaat di waxaat contexte lépp ay élection la bëggaat fitna je yeewu Gàmbi gépp maase di sàkku folli kom mu gaaw fasaase àdduna maase àndandoo di ñaawlu mbooloo yu jug ni wenn say di juunlu mbooloom union yi ak ONU ki CEDEAO woo yëpp yónnee seeni bataaxele yaa salaamullahi aleykum lay nuyoo la bu wér tey wax la nag nanga dal sa xel mi ngay ubbi ko yow yaaya moom danga dof am sax lu xëy la fe dal ngay bañtanaa nguur gi daal doo wàcc jël joxe ko xanaa danga fàtte ñi jiitu dat ko defoon amuñ ca ndam teg ca nag seen nguur ga neex defu ko ki fal la kenn la mooy ki follilaat naga gëm nim nangu woo loolu nag ab coono ngay ame ko wàccal ta noppalu noppal sa njaboot gi nga am moo gën ci yow gën ci moom lii nag di laa waxi ko tiit naa ci sag dee ndegam defoo fi lii ma la wax bëggal la jàmm la rek moo tax ma lay waxi ko wax naa la nag de defoo kon maa ngi dem ba neen loo góobe gar ko te loo ñam nang fi sàqame ko. ok merci Sëñ Seex Silla taalib ñu jàll kon te xool Sëñ Abo daa mel ne moom mi ngi ci ligne bi yéen monsieur Mbacké say conseil yi ngay jox fi Gambien bu dee yaa ngi liñ àddul na say kàddu yow du neen. abal leen ma seeni nopp tey jii ma seetiwaat samay mbokk ci bi yóbbal ba seen ngor ga duñ ko jaay li xew-xew ne yéen waa Gàmbi bur yàlla xam na moom la xal set di xew ëllëg na ngeen yewwu ngalawaay bu leen seeni xol jiital la wees na wommatoo te leen seeni xel jël yar bu mat def ko wéeruwaay bu leen suul la ngeen baaxoo ba xeet yépp ñeewe leen na ngeen dem fa ndànjaam ak salaam def fa féexlukaay liberté bu nammee yàq seen jikko gëstu leen yeneen xeet yi liy gaaroon te seen mujj lépp naay liberté ak média day yàq am réew lu dul ne askanu réew ma xàmmee nañ te def xel ya jàppuwaay ku ñëw nag te naa leen fipp leen nga la lànk leen ba paate di Muusa àndi leen nekk benn waay ñi ñëw indi seeni matt ngir xam bu ngeeni taal narun lenn lut yee fitna bay lakk seeni daay yayaa nit la rek yàllaa ko man nguur gudul gu buur dafay jeex na ngeen xam loolu def yàlla wéeruwaay bu leen wax lu sooke waxay bu leen def lu man sabab ba seen ëllëgum réew mel na yooyee fi mujj saay ne bur yàlla aar leen sàmm leen def li gën ci yéen mucc ak jàmm góor ak ndaw jigéen doom kagaaka baay Chouaïbou borom tawfiq la woon fii ci Gambia avec RFM Touba fa sukkuran di jëpp waay sukkuran jërëjëf Sëñ Abo ci lii nga fi wax bu ko askanu Gàmbi defee de réew ma du jax kon ñu jàll ci njàngatu ndaw li Seex Awa Fall li mu gis ci problème mu Gàmbi ak la ca rax taxaw seetlu lii xew Gàmbi saa réew mi nii ñu koy dundee daa ci am gis-gis nañoo teewlu naa ko wax kani jàppe dictature te noon burle bopp de daa notoon askanam tax seeni naqar ya duñ ko wax élection amoon fan yi ci réew mooma gaañe fal Barrow folli Yahya Jammeh Yahya ni dan ko nax te daa nangu woon njëlbeen ko kon tey bu siiwalee ni àndut ci nin atte xelam am na lon ca jax li xew Gàmbi daa mattee ni njaw daade suuxa mbiin yayaa sax demul ngeen jug di xupp ak di tuur ko wax dañuy rey ko dañ koy tëj ku nekk xalam lu ñaaw ci moom tax xelam bañ loo ko bam lànk nee du yox journaliste waa nguur geeg CEDEAO ñépp a fëx di jàppal Barrow tànkam di tuutal ka woon lu tax ba kenn njukkelul Yahya damay laajte bëgg a xam ku xam tontu leen ñëw wax ma luy dëgg bum ko rax sant ak jaajëfal daa war ci moom mii ni jëf na Gàmbi luñ gis ci xeeti développement du leen ko wax dañuy wax négatif bàyyi lem jëf ca jëf yu baax te ko sànk lam jëf doon ngandoonam ba buñ ko ñax walakin na Yahya yàlla moo ñëw andib dogal nangul bul di wax wàqet demal dallu naan sa ndox walakin na Yahya yàlla moo ñëw andib dogal nangul bul di wax wàqet demal dallu naan sa ndox bu dee gëm nga buur laa wax jëfe lii mu def te jox Barrow nguur gi cig barsan ni koy ñaanu nguur du sax
yeyaa lii ya dig njàmbaaru bul yàq kon sa way muñal yàlla buur jeexul telem def mu am lu tax na ngeen ànd suuxat gàmmi naatal ko bañ di wax lu suuxal ko fu mu suuxee da ngeen soobu ci torox taxaw seetlu bii laa am ci lii xew ba doon ko wax di ñaan jàmm am foofee li fee géej di buusu ndox. ok merci jaajëf Serigne Cheikh Awa faram fàcce gi leer na ñoo ngi lay gërëm ñu jox Abdou Khader Bousso Bali moom mu andil ñu lim tënk ak njàngatam. ma sol samay dàll dëgmal seeti say bokk ngir lii ma gis war nañuy waxtaan ci lañ bokk ma sol samay dàll dëgmal seeti say bokk ngir lii ma gis war nañuy waxtaane liñ bokk kuy africain na nga teewlu surtout sun bokk yi nekk fee Gàmbi gëm leen rabbi miñ bokk Yaxya xamal ne tubaab yi lépp luñ bokk ñun africain neexu leen bul yàq sak bokk kon jàmme bàyyil ne ñoom kat lay defar bokk ci africain rey la mais ñoom duñ ko def mbokk gëm yàlla xam ne ku jeexal muñ nga lay sàkku ngir moo la def la nga nekkoon jàmme lii xam ko bar ber sa mbër baro mbër yi tax nga xëy falu ko bul war wëral niti xam-xam réew de ndof yoru ko yow Sénégal Gàmbi mooy sa doomu ndey gisi ko ngor ak dëggug jikko yi fu mu amee ngeen gindiku yow Sénégal Gàmbi mooy sa doomu ndey gisi ko ngor ak dëggug jikko yi fu mu amee ngeen gindiku alhamdulillahi rabbil alamin Bousso Bali cant ak ngërëm ñeel na la netënkaan nga leeral nga gàmmeek mbiram li lee pàcc biñ jagleeloon Gàmbi tey te andil ko askan wi bañ man ko xam li lee pàcc biñ jagleeloon Gàmbi tey te andil ko askan wi bañ man ko xam. RFM Mbacké 98.4 rajo bi leen xibaar sa sunu nu jàllat woyal sun xibaar yi te xool maneen mbir mu itteel te lemmip lemam Serigne Ndam ñëwal yow te leeral nu xam président France am ja lan moo ca am. buxuuru shi'ri waafiruha jamilu saxaar ak ab sareetub mbaam yamoowul fafal naaw lan waroon muy naaw ba yegsi ci réewum Jacques Chirac Sarkozy lañ dal ne bañ ne cëpp la buur yónnee ñu as ndaw mu teeroo ñoo mbég ak bànneex na xel dal émergent jaww ak jéeréey li hitteel président tax mu def ngan fii ci Naples wisit nañu ruq ak ruqaati réewum France bam daj ñu nag gaay yi ñu àndal ministre yeeg gouverneur yeegi soldaar ñi ngi sargal sunum réew ak di maajal motaar yaag naaru góor ñi war mbayaar yi ñu dara ñoo garde rouge lii jàmm a koy lal Hollande ak kor mareem lal nañ di diisoo ba xaatim foofa ay déggoo ko jombul danan waxtaan ci Gàmbek ay wafay law ba yaayaa jox baroo nguur gi ci ak dal wisit bi gaa yi naan bu mbaay la ak fo dañoo dof mbaa ñu doon jaahil yu jàngul dañoo yalwaan si waat comme niñ ko baaxoo français yi ngën ji ndey ndax moo ñu tibbal juróom téeméer ci ay milliards yu toftal yeneen convention yaa ngi ñu dëkkmal yi wa koom-koom njariñ naataange lépp nañ saxaar guy daw machine bay riir di njaabal AIBD Dakar jam ñaajo caaroy ku daan war mbaam terrain baa ngi ay yéegal bu leen xëccoo fii ak ab diir ñu ñibbisi indil mbaqu suñu réew kon na ñépp dal mafaaxaltun faxuudu à la prochaine visite d'état ñu jël vol mu doon Baye Dame pareeg Marseille Élysée xibaar aqlaam fa caaw caaw Baye jokkoo njol ajaajëf Serigne Dame Diané yow cant moo la ñeel sa ay kàddu daa leeral li leen toon ba ñépp seen ajaajëf Serigne Dame Diané yow cant moo la ñeel sa ay kàddu daa leeral li leen toon ba ñépp seen filee lan di tënkee sun xibaar yi di sant leen ci seen kóolu teeg seen teewlu booleeg di bég ci yéen ki doon addu Ahmed loola feggoog Serigne ma Diop ci technique bi kon saa gaay baay baay ma tàggu leen ki doon addu Ahmed loola feggoog Serigne ma Diop ci technique bi kon saa gaay baay baay ma tàggu leen